لربنا الغريب الغافر ذنب المجيب لكل تائب منيب بوجد وندم. ñu xam ne it bu yàlla santaane sas bu nekk am na taran bu dee am njeexaat day am taran sas la paan nga jeexaat ko ñu sasaat la mbool su ndaw nga tegaat ko ca da koy gën a rafetal. waaye bu dee sas woo xam ne sasu mbay la it mbay wàcc day am mbay wàcc woowu nag ci weeru koor moom dana nu dolli ngëm gi ni mu koy dollee mooy lu yàlla santaane rek danaa ko def waaye dana mottali itam sunu jaamu yàlla gi nga xam ne waroon nañ ko taxaw te ak càggante teg nu ko loola ci yàlla faratal ci suñ kaw nag jaarale ko ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy li ñuy wax muddum koor wala muurum koor moomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne yàlla moo nu ko gàll. Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo farataal ci jullit yi li ñu tudde muurum koor wala zakatul fitr. zakat mooy ci ak jaamu yàlla loo xam ne yàlla lañ ko tegal nee lépp yàllaa ko moom waaye moo ne nañ ko tegal nee joxal ko ñee. muurum koor moomu nag am na ci ñooñ dañuy nekk ba ci jullikaay ba ñu di ko fa soog a waxtaane fañ doon jullee korite moo ne day wér na lool ne ku ko joxe gannaaw bu julli jee ba ñëw daa joxe sarax rek waaye joxe wut muurum koor. anakum war daanaka ñi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd kenn nit génnu ci mooy koo xam ne daana ci ay yoxo ci kilifteef jamono ba muy dañ koy gën a dund wala mooy koo xam ne nekkul ci loxoy kenn ku dul loxoy yàlla muy góor wala jigéen mag wala ndaw te dib jullit ku dib jullit daal te bokk ci ñii mat na ab lim waaye lim bi li ñuy bari bari nit ñi génnuñu ko nit dee doon góor wala jigéen mag wala ndaw ci ay jamono yi nga ko doon dund koo xam ne moom boppam ak koo xam ne daane ci ay yoxo yoo xam ne loxo yàlla la waaye ci loxoy nit ñi la ko yàlla jaaralaay ba noppi nag digle ñu génne ko bala ñëw julli ji li ëpp ci saxaaba yi nag nee nañ dund nañ ko sax ñoom bu weer yi masaan tollu fii ñu naan ñaari fan ak ñetti fan lañ koy génne jox ko nañ koy war a jox ndax bokk yi daa bokk ci sag bi lislaam di sagal ab jaam jullit bi mooy saa bu yàlla ne ñëw leen ba ñëpp waaj kenn bañ faa def ak doyadi kenn bañ faa wane ak matadi wala ak néew doole moo tax ñu war leen a fekk fañ nekk gaaw bala ñëw àgg ca fa ñuy jullee ndax ku nekk mën a waaj ni ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne muurum koor day raxas gàkk-gàkk yi amoon ci koor jullit bi te yëgu ko ba tuub ko waaye ñaareel ba day jox ñi seen loxo jot seen gannaaw saa su ne ñu fàttali ne ki loxoom jot gannaawam mooy ku xiiboon moom la loxoom jot gannaawam waaye am këx ne fuut nga xam ne geesu sax da koy të ku ne xam ne loxoom mënul jot gannaawam kon ñu xam ne ku loxoom jot gannaaw mooy ku mënul dara ndax xiiboon la kon azaka wala muurum koor day raxas gàkk-gàkk yi amoon ci koor tuhratan lis-saa'im min al-laghwi war-rafat te yëgu ko waaye tu'matan lil masakin ñi nga xam ne seen loxo daa jot seen gannaaw ku ko joxe nag laata ñuy julli ji korite noonu lañ ko digle def na lañ ko digaloon jaanam wàcc waaye ku julli ji ba ñëw te loola am na ñu ci am ab yan bu diis ndax fañ ko war a waxee dañ ko fa waxee dañuy nekk ba julli ba sëlmal door a wax ak nit ñi naan leen fàttaliku leen muuri koor yi te fekk nañ ko bàyyi ci kër ga kan lañ koy jox ku ko joxee nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dana am waram xam-xam yee ko leeral dana am yoolub saraxe waaye amagut muurum
yoolub joxe muurum koor lu ko wàccagu ko kon nañ ko baal xel bu baax a baax kenn ku ci nekk nag ni muutum koor di toll wala muurum koor mën naa ni muy fexe ba xam application yu bare bari ba kenn du ko wan lenn ci ab téléphone am mën na ko caa xamee su dul ko am téléphone ak genn xalala gi mu dem ci borom xam-xam ba mu sësal ne ko muurum koor nu muy toll ak kan lañ ko war a jox ci jamono yi ñu toll sax am na noppale gu ci am ndax liñ mujj a xam mujj koo dégg xamuñ mi ngi doo xam de am na kuréel goo xam ne dañ koo taxawal ngir dajale asaka yi te asaka yi muurum koor ci la bokk kon day mel ne ku jokkoo ak ñoom mën naa am seen liggéey bu demee na mu war a demee mën nañoo ràññee ñi ñu war a jox asaka yi ñi ñu war a jox muurum koor ak ñi ñu ko war a jox ku leen ko jox jaanam mën naa wàcc te bu demee laaj leen it muurum koor nu muy toll it mën nañ ko wax waaye bokk na ci li nga xam ne it dañ koo gàll ci sunu loos muy sunna su dëgër bokk sunuy dëgër yi mooy dem julli ji ca bisub kori ga julli yor googu ñu def di ko julli ñaari rakka waaye sunna la ca lool su dëgër balaa kenn dem julli ji mu mostal lu mel ni ay tàndarama yam doon dagg ci koor gi ba biiram yëg ne tey jii du bisub koor mu soog a dem julli ji am na ñu teengal ñoo xam ne dañuy jaay yu amut naan daa ñeme koor day dem ba julli ji ba dikk jëfewun diggal Anas ibnu Malik radiallahu anhu nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam musta xëy julli ji korite te dugut ba noppi dana jël ñetti doomi tàndarma benn doom ñetti doom wala juróomi doom juróom-ñaari doom su ko weesoo day daal di gën a bare juróom-ñeent la jëm kaw waaye lu mu néew jullit bi war nay xañtu mboorom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wax ak jëf bu xëyee balaa def dara na jël tàndarma jamono bi ñuy wori yàlla dana ko yombal mu jël ca ab doom wala ñetti doom yonent bi da daan jël tàndarma ci tóol benn ñett juróom-ñaar juróom-ñett waaye ndokkeelante gi it am na ca lool jege na lool sunna ku nekk jox sa loxo sa moroom ñun danañuy wax baal ma ak mu ne baal ma wax gënu koo rëy gënu koo rafet waaye nañ say boole yàlla na yàlla nangu suñuy koor te nangul leen gaa yi daan nañ ko waxante waaye bokk yi koor gi day làmboo léeg-léeg bu ñu bëgg a wori mbumbaay mu metti am na ñooñ danañ ci pasare alal ju bari am na ñooñ danañ ci togg loo xam ne mënuñ koo lekk te alxuraan moo ne woon kulu washrabu wala tusrifu israaf li ko tudd ci lekk mooy ñoq-ñoqal loo xam ne da ngay tàllal sa loxo mu tiim lekk gi te doo mën a jot la nga soxla teg lal ba mu fees tel nga daan jot li ma dële soxla israaf la am na ñoo xam ne ñi weeru koor bi yëpp bis bu set saa bu ñu xëyee seen ndab la ñuy yor di wut luñ ndogoo ci ñoo seen wàkk dañ leen di bàyyi xel bu baax rek leen baal xel ndax kat bari na baax na ci moo ko gën wolof day wax ne neexum ngoon xam fa fanaan yi moo ko gën tiim loo xam ne sa loxo jotu ko te mag ñi bu ñu daan jàngale aw lekkin dañ naan sa tëkku jara ndab li waru koo gis digg ndab li waru a gis sa tëkku jara mooy fi ñu takk montar digg ndab waru koo gis boo fa soxlaa dara sam ne ci kanamu keneen ne ko jox ma lee waaye bul jéggi ndab leeg sa loxo waaye rawati nag lal goo xam ni kii sa loxo mënut a jot la ngay soxla mën ngaa sax léegi sax mu aajo dem wëri jëli ko loolu israaf la yàq la rawati nag di ci xotti ay ndimo yoo xam ne am na gaa yooyu daaw ba ren ji daloo wuñ fi loolu moo tudd tabdir fa aati dal qurba xaqahu wal maskina wa ibna sabil wala tubadir tabdira inna al mubadirina kaanu ixwana shayatin mooy bi koor yi bi ñuy umi xotti woon naa ci digg kumte gi maanaam fukki fan yu jëkk yi bi ñu koy umaat xotti woon naa ca waat bi ñuy umaat fukki fan yu mujj yi waat kumte lañ ko tudde waat waaye ki ñàkk xam kumte mooy koo xam ne umoon na ca ba ñuy tàmbali koor gi ginnaaw bi mu am ngànt doog di tàmbaliwaat
yeesal gën a yeesal yéene moo tuddal kumte waaye fukki fan yu nekk kumte akub dalawam loolu tabzir dëgg la moom yàlla nañu ci yàlla musal te suñu borom nee na ci alquran ku dugg ci pasari dugg na ci daayira bokki seytaane ya yàlla nañu ci yàlla musal waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na lool yàq yetta ngi nii nee na yàlla yéenewu leen ko yéenewu leen la ci nit di jële muy fu ngeen toog naan xiilaa xaala ak di yàq alal ak lu ne nga laaj ko lu ne nga laaj ko qiila wa qaala wa idaata almaali wa kasrata su'aal kon bu ñu ko tënkee muurum koor ci koor gi la bokk lu ko ci boole ba tax mu doon koor gu set day raxas ñuggu yi ca amoon ak gàkk-gàkk ya ba mu set wicc ba mel ni ko suñu borom bëgg jar na ko bu dul woon loolu it gannaaw yàlla moo ko wax yonent mu digal ko jullit yi it foofa aw yoon wu gàtt la dama ci am digal waaye it ñam ko joxlu it moo ñuy jox asaka yi rek junj naa ko léegi ñi nga xam ne ñooy toppatoo asaka yi di ko dajale ku dem ci ñoom danañ la wax nu muy toll waaye it xool stock ceebam mu dem ca kaw mu xalaatoon caa dunde ren ba déwén ñu ne ko da koy génne ci ceeb ndax am nga ceeb bu bari donc xaalis ko jënd boo ko jënd suñu jënd ko jox la mu xool ne lim yor ci ak njaboot su leen génnee ci ceeb bi ñoom ñëpp mu nattal leen 2 kilo liibar ceebam bi dana wàññiku tax mu génne saako teg ca biti loolu nag mooy néegal dëgg-dëgg yii bu ma ko defee naa néggandiku naa ak kenn mënu ko sama ceeb bi day jeex sama ceeb bi day jeex te bari na ku stocké ceeb ba mu larax ñu seeti def gannaawam yàlla noonu yàlla musal bañ a bokk ci ñi nga xam ne lu ñu wax rek ñu ne dégg nañ ko jaar na fi jàll kon boog nañ ci def gëstu yu xóot gën koo yombalal nit ñi nga xam ne seen xam-xam mate na ko te ñi bañ a wéyee xel kese ndax xel sax duxut ci àll bii nga xam ne mooy suuf siyaatu si nga xam ne génn nga dëkk xel kese du fa dox xam bu wér moo fay dox ndax da ngay xam ne yoon wi nga jaar moo yoon wi jëm dëkk sàngam saa boo duggee dëkk laajaat waaye fital fuy fii rek yal nañu ci yàlla musal yal na nu yàlla fekkeloo koor gi déwén te lii ñu ci jot a def ku si néew suñu borom nangu ko te bu ko nangoo yàlla nañu ko dencal nu ko wan yàlla buñ ko wan suñuy moroom it waaye ñi nga xam ne it amoon nañu càggante tànn seenum xel di ko wéyee ci koor gi nañ wàññi ko weesoogut ndax laylatul xadar des na yàlla yërëm gi mu yërëm jaam tax na yu baree bari su bëggee nit ñëpp jare ñu ca mën na ko wutal waxtu waaye du ne nangam minute lay say doon mën na ko wutal weer waaye du ne nangam fan la say doon mën na ko wutal at ban koo tënk ci weer gannaaw tënk na weeru koor wi ci at mi ne mooy weeru koor wi mu digle ko woor ne genn guddee ngi ci goo xam ne ku ca jaamu yàlla da nga am yoolu jaamu yàlla junniy weer moo ko gën la wax moo ko gën mu yëmut fenn kon nañ ci góorgóor ñi sàgganoon tànn seenum xel nañ wàññi ko te xam ne kat kooru ren gi moom du dellu si waat te yàlla xam ku koy fekk yàlla nañ ci bokk nag junjoon naa fii keroog ne ñëpp réccu ñu ne ma xanaa boole woo ci diw ma ne ko diw moom nga wax moo ma tax di wax ndax diw deesu dend la mbiram ak waxi suñu borom ida jaa ahadahum xata ida jaa ahadahum almawtu qaala rabbi irji'uuni la'alli a'malu saalihan fi ma taraktu ñu ci alxuraan ak aaya yu takku yuy niru ne nit ki saa ba demee ba jàkkaarloo ak dee ba gis dana bëgg a dellu si waat adduna bu ñu ko gënee jegeel fii ci Sénégal am na mag mu ci bind ci téeréem bu ñu tuddee Masaalikul Jinaan wa arghabul ashyaai lil amwaati al amwaat génnewu ci kenn du góor du jigéen du mag du ndaw du kii du kaa lii amwaat yi ñi faatu liñ gën a xeemeem arghabul ashyaai duñ la wax gis kii
wala gis kee wala dem fii wala dem faa waaye mooy rafdu ila dunya ma al xayaati mooy dellu si woon adduna rek ayat suñu borom be lay tekki li yaamalu salihatan wa aqrabu al ashyaa lil amwaati rafdu ila dunya ma al xayaati wala suwayatan faqat li yaamalu suwaya mooy waxtu woo xaaj ay xaaj loolu kon lu néew lay doon lu néew xeebu ko dellu si woon adduna ba man fay def lu baax li yaamalu salihatan tanfaahum in qafalu xam nañ foofa def jëfe ndigal lu mu fay jariñ ndigalul yàlla jàkkarloo nañu ak lépp mu leer nañ seenub gis bala muy faatu sax gis ko fi alxuraan di waxee ne fa kashafna anka xifaaka fa basaruka al yawma hadid mépp mbalaanum kiiraay mu muuroon say gët ba mënoo gis la ca ginnaaw miir bee léegi sab gis mooy gën a ñaw puso li ko tëye bët bariwul ci yi nit ñi yore nee na sab gis mooy gën a leer mooy gën a ñaw ka da ngay jàkkaarloog lépp su boobaa nag réccu amatu fa njariñ waaye ginnaaw demaguñ fa te xam nañ ko ñi ngi jàng alxuraan guddeeg bëccëg nañ xam ne weer wii mii mu demee gën nañoo jegeel suñu bisi faatu gën nañoo jegeel yawmal qiyaama yawma diin yow may ne ci alxuraan yépp te dañuy wax ci làmmiñu nit ku ñuul ne tur yu bari day tegtale jalooreeg nit dëkk bari tur it mën naa tegtale ak neexam yal na nu yàlla musal ci seytaane ak pakkam te yërëmal ñu suñu way dawlu yi nga xam ne fekke woon nañ ko daaw ni te fekke wuñ ko ren ñi nga xam ne dañ cee wéré di woon moo leen tee woon yàlla leen yàlla may wér ñi nga xam ne amoon nañ ci gàllankoor ba wóoruñu it ba dog ci ba umaat it nañ xam ne bor baa nga leen topp fu ñu dogee nañu umaat fay ko gannaaw nit ngay yoreel bor ba dutu ko nangoo jël téléphone ndax lan fay ma sama bor bi yàlla moom dina ci wax leen day bàyyi ba bis ba nga ko soxlaa mu génne ko ci li nga amoon yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin بجايز تقدمي